Ki ñu nan sa dom jël sa jikko ki ñu nan sa dom ki ñu nan sa dom jël sa jikko ki ñu nan sa dom yow li nga tacci mom abé da ngay jël ci ja. Assalamu alaykoum Pigeon Colombo Fili TV ma ngi len di nuyu di len jaajeufal ci suivre bi ngeen ñu suivre mana top bi ngeen ñi top ak tamit abonné bi nga xamni yeen koy abonné ci suñu chaîne YouTube bi tay ñu ñew ngir andi len ben émission bo xamni dina wax lu bari dina wax ci walum pigeonno yi dina wax tamit ci walum dressage dina wax tamit ci walum nuit ak yenen mais ginaaw lolu ma len di fatali vente bi nga xamni chaque année dama koy def mana buñu commencer reproduction dès le mois de novembre ba juin moy vente pigeonno manana ciut yo xamné dañ koy baxé suñu mbokk amateur yi nga xamné bëgg nañ am suñu pigeon parce que amna ño xamné peut-être jënd couple yu mak yi day metti ci ñom dinañ am possibilité am ay pigeonno ci prix bo xamné prix bu yomb la moy couple ciut bi 30,000 comme niñ ko xamé fi ni ci sama loft tindo di loft ay différentes lignes ño fi nek yo xamné dañuy def ay preuve bokko na ci ligne Max Zena bi bokko na ci ligne Max Gazelle bi bokko na tamit ci ligne Portugais bi bu Amadou ak bu Matar Fall bi ak tamit sama ligne de base bi nga xamné mom moy ligne Japp Dadj bi nga xamné ay pigeon lañ yo xamné def nañ seen preuve ci vitesse yi def nañ ko ci course demi fond yi def nañ ko même ci course nationale nako non tamit amna ay import yo xamné ñi ngi fi ay comme Achille Lezi wala Hermans wala tamit Super Mario yo amna fi wala Bilfouz ak tamit ay pigeon yo xamné yu Khalid Barnak la amnañ fi ak yeneeni pigeon yo xamné ay champion lañ champion national comme lu melni Magnane champion national 2016 lu melni Manfato champion national 2019 lu melni tamit papa ak yaayu Hima nek champion national 2017 lu melni yaayu Soxna May nek champion national 2021 ak tamit ay as pigeon de vitesse ak ay as pigeon de demi fond bo xolé fi man ma jëlon premier as vitesse zone 1 2020 ma jël premier os as vitesse zone 1 2019 ma jël tamit premier as vitesse zone 1 année bi ni de 2023 jël tamit deuxième as demi fond ci Dakar yep daw 2000 as demi fond bu 2018 2019 bu zone 3 yoy yep ñi ngi fi di pigeon yo xamné kep ku ci bëgg rek manana amateur bi amna possibilité choisir couple bu ko neex né manana teugël ma père bi wala père bi bu fekké ko xamné na xamul sama ay pigeon mom buma défé confiance mën na ko tanal pigeon ak fu mën ta nek ci Sénégal wala ci bitim rew mën na fexé ci sous région bi mën na fexé ba mu jot ci pigeon yi comme ni ngeen ko gissé pigeon no yi ño nek ni sa jikko ki ñu nan sa dom ki ñu nan sa dom jël sa jikko ki ñu nan sa dom yow li nga tacci mom bok. Assalamu alaikum Pigeon Colombo Fili TV ma ngi len di nuyu kep ko xamne rek tay li ñi ñëkke moy ci walum reproduction yag nañ di ci def ay émission mais xam ngeen ne période bi période reproduction la parce que souvent da am ño xamne dañuy laaj ne man kat sama pigeon yi dañuy nen wante dañuy def œuf clair wala ñu ne kat sama pigeon yi dañuy nen wante day dem ba nen bi bëgg toj nga gis mu ciuj bi dé ci biir wala nen bi def ndox ñuul kuk yoy yep nak dafa am yu koy waral yo xamné fokk amateur bi di ci def prévention manana accouplement walum reproduction dañ koy wadjal bala nga accoupler da nga wara fexé ba sa pigeon yi wër parce que buñu wërul rek manana ciuti duñu am mag bu jaar yoon manana reproduction bi du jaar yoon kon fokk amateur bi lu mu wara ñëk def yag na diko wax ci sama émission yi moy mu traiter pigeon mi déparasiter len dindi xéti san yep lélé nak mën nga jënd ben déparasitant fekk né bobu doyul parce que nekul large spectre dafa am déparasitant yo xamné mën nañu génné san yu goudi mais mënu ñu génné yenen yi légui nak bu féké amul large spectre da nga obligé nga def ñaar déparasitant mu nga def piperazine pigeon buñ ko nané bo défé 2 semaines nga def rappel ak leva 200 wala leva misol bu féké am nga lu melni ay VPV ay robendazol yoy large spectre la yoy mom mën nga ko joxé ben yoon après nga vitaminer mais tamit fokk nga traiter pigeon yi ci paratifose parce que fièvre yu bari bari paratifose mo koy waral ñen ñi diko wax salmonellose mo moy waral leleg pigeon yi ñu war dem ba wara tojal nen bi ñul kuku def ndox ci biir wala ciuj bi dem ba toj ba nga gis bek bi ni ciuj bi de ci biir wala nga gis ciuj yi
juddou sen tanki bagn wala sen laf yi bagn duñ mën na wala sax pigeon yu mak yi nga gis né parfois dañ sen laf yi day bagn parce que day japp sen articulation lolé paratifose mom mokay waral fokk tamit ngeen di traiter pigeon yi ci tricot moy waral lay lek ci ju buñu génné kaf nga gis né dañuy tok ben dir bo xamé né da ngay gis ñuy jeex sen gimin gi am ay pat ñuy jeex di def jaaré di dé lolou en général tricot mokay waral lek lek tamit ñuy jeex di nan lu përi duñ nango lek di bokku lolou souvent paratifose mom mokay waral kon bo deful prévention ci té fièvre yoy rek amana reproduction bi du jaar yoon amana tamit sa ciuji duñu jaar yoon té comme nimu koy wax waral di waxé athlète ñing koy préparer dès le bas âge mana bien commencer di bolé parents yi rek yaangi commencer wajal athlète bi bu juddo tamit nga fexé ba parents yi wër parce que parents yi ñom mën nañ am yenn fièvre yo xamné du leen affecter bo leen di xol da nga yaakaar ñom wër nañ fekk né wëruñu lu mel ay paratifose mën nañ ko am mais mën na leen baña affecter mais buñuy séxal ciuji nak dañ leen di wal fièvre yoyu non lolo moy taxal moy waral lélé ciuji buñu juddo rek dir bu gatt nga gis ñu commencer di dé wala sax ñuy dé ci kaw nibi waaw yépp mën nako waral ay coccidiose yépp dañ ci war di def ay traitement ay prévention pour que reproduction bi mëna jaar yoon mais tamit ñu fexé ba pigeon yi buñuy séxal parce que séxal dafa metti waaw pigeon bi séxal énergie bu bëré bëri lay dépenser waaw motax fokk muy am lek bu doy fokk muy am nan bu doy mais surtout lek bu riche en protéine tamit di am calcium bu beure parce que calcium bi bu ko amul moy waral parfois nga gis reproduction reproducteur yi ñu oif tol di séxal ba paré oif di jeex c'est parce que ñom suñu manqué calcium dañuy puiser dañuy jël ci sen ay réserve lolu mom mo koy waral parfois wala tamit alimentation bo xamné doyul lolu fokk gaay bayyi ci xel ñu waxal len tout ci walu muy mom moy pigeon bo xamné da fay wadal ay dunxam lolu phénomène la bo xamné bu naturel la mana lu yalla moñalé pigeon la ñu bari nak parfois dañuy laaj est-ce que sama pigeon bi bu muy warna ko mën sanni wala mën mako sanni amna étape bu pigeon bi di tollu bu féké day muy boko sanné rek dang koy sonal waaw mën nga ko baña ñak bu féké pigeon bu jambaré la mais mën na baña def tamit ay performance parce que comme niñ ko xamé pigeon donc yi moy ay outil moy ay arme parce que mom mokoy permettre muy naw kon amna ci num koy manquer rek amna yu muy watal rek boko sané day dépenser énergie bu beuré té du mëna def yenn performance yi mais amna fu muy tollu tamit lolu mën na baña nek galankor bu maga légui muy souvent pigeon yi chaque année dañ koy def bu nekké ciuci bo len sevré buñu génné ba am après ay 2 mois 8 semaines ay gis na dañuy déclencher muy bo xolé sen remise yi primaire ak secondaire yi moy arrière aile ak tamit yi nga xamné fofu la frappe bi nek muy remise primaire yi bob remise primaire bi lay ñëk wadal mom lañuy ñëk wadal mais su koy wadal da ngay gis né bi génn mom moy gëna rafet yenen yi leg bu ko bu wadé bu génné bu amé 15 jours benen wadat non lay def di def bom ag ci ñi wax grande mue non lay def tamit ba mue bi terminé léleg nak mue par exemple surtout pigeon yu mak yi mën nañ déclencher mue mën nga leen jox lo xamné ñom seen yaram xamuko mën nga changer alimentation wala sax nga tass seen coup pour ñu déclencher mue légui pigeon bu féké né par exemple da fay mue nga war ko yobbu compétition nga talal laf yi nga gis que né da fa def ay pax yu bari lolu pigeon bi da fay dépenser énergie bu bari parce que ngélo bi daf koy percer amna numuy défé pax rek ngélo bi day jaar fofu nonou légui ce qui veut dire que pigeon bi day dépenser énergie bu bari té amana do am yenn équilibre té lolu mën na tax mu yéxa ñew wala tamit du def ay performance mais amna fu muy tollu manam plume bi mën na génn bay bëgg mat wala sax parfois nga gis ben côté bi def 9 ben bi def 10 yoy yep meuna baña nek galankor parce que même dans les courses internationaux dañuy gis ay pigeon yo xamné dañuy dem té dañuy dem ay 9 manqué ben plume wala ñu manqué ñaari plume ci côté bu nek té lolu du len def galankor même man fini sanina ben pigeon bu wax lu tiers kédugu national mu dem ak 9 té jël na 8e national kon amna fu mi tollu meuna baña nek galankor mais amna fu mi tollu tamit meuna nek galankor lolu fa gaay bay ci xel légui pigeon bu muy lan mo gën ci mom parce que pigeon muy dafa metti manan lu metti la yow doko xamé lu metti la ci pigeon bi li gën moy pigeon bi fokk muy am lek bo xamné bu riche en protéine la parce que pigeon bi day puiser ci ay réservam fokk mu am lek bu riche en protéine fokk tamit pigeon bi di sangu lu bari bu féké di mëna sangu minimum ben yoon
waaw ñaar yoon wala benn yoon minimum ci semaine bi loolu dina nekk ci li koy dimbali. Pigeon bi tamit foog nga xeex ak parasites internes externes yi, maanaam am na ay poux ay insectes yoo xam ne dañ leen di matt di yàq seen plumes yi. Loolu tamit bu fekkee ne pigeon bi day muy ba pare barale ko ci yaramam, mën na même su fekkee dafa muy ba pare sax tam des ci yaram bi, mën na ko indi ali ay gàllankoor. Loolu foog gars yi bàyyi ci kon, foog pigeon bi am une bonne alimentation riche en protéines. Foog tamit pigeon bi nga xeex ak parasites yi, mais foog tamit environnement bi ko wër nekk environnement bu set pour que pigeon bi mën a muy dans de très bonnes conditions. Parce que pigeon boo xam ne muy bi jaaru yoon rek loolu dafay feeñ, mën na feeñ sax ci saison amaana saison sportive bu mu war a def compétition yi, mën na am ni mu war a wane boppam. Bu fekkee ne dunq yi jaaru yoon, muy bi jaaru yoon, amaana du mën a wane boppam dëgg, loolu foog tamit ñu bàyyi ci xel. Pour vente pigeon bi ma leen doon wax, amateur bi bu ko neexee mën na choisir coupe bu mu bëgg, maanaam mën na ne accouplement pigeon sangam ak pigeon sangam. Comme pigeon bi ngeen di gis nii ki mooy champion national 2016 moom moo gagné woon national Kidira 2016 moom la ñuy wax Mañan, moom tamit possibilité am doomam, ku nekk ku bëgg am doomam am na possibilité am ko moo nekk nii. Ki mooy Mame Fatou champion national Matam 2019 waaw, moom doomu yaayam benn importé belge la, papam moo nekk Saliou doomu tay Max la. Pigeon la boo xam ne bu résistant la, boo xam ne def na 3 fois Matam, def na tamit 2 fois Kidou, waaw nga xam ne pigeon la boo xam ne bu régulier la. Actuellement mi ngi ci loft bi, képp ku bëgg doomam tamit mën na nekk, maanaam ci vente pigeon bi ku bëgg ay doomam mën nga am si ay doomam. Kii moom mooy yaay Soxna May. Soxna May moo nekk premier as fond, loolu mosul am Sénégal parce que championnat fond benn yoon lañ ko mos a defee mooy 2020-2021. Doomam moo nekk premier as fond, moo nekk tamit champion ci compétition bi gën a gudd bi nga xam ne defagul nañ ko Sénégal muy Saraya. Kii nii doomu Adjamana la, Adjamana papa Chris moo ko jur, mais yaayam benn importé la bu ñuy wax Mali. Kii tamit am na ay doomam yoo xam ne instant yi ñu ngi fi, képp koo xam ne rek bëgg na ci am na possibilité pour mën a am si ay doomam, prix boo xam ne prix bu yomb la. Kii mooy mooy champion de derby de l'émergence, maanaam derby de bi ñu njëkk a def Sénégal, pigeon bi moom moo ko gagné woon derby de l'émergence. Pigeon bi moom yaayam sax fi la juddoo, maanaam yaayam fi la juddoo, ma dawal ko ba guddi ma jaay ko waa Mbour, après mu dem Mbour jur champion bii nii. Kii mooy champion derby de l'émergence. Boo xoolee moom si côté yaayam Max Zena la, papaam tamit ay ligne yu confirmé la yoo xam ne yàgg nañ dem national. Moom tamit ay doomam képp si bëgg rek mën a nekk ko. Waaw ñii ñoom ñooy jàpp daaj yi bëri nañ ca, ñooy base bi waaw, ñoom ñooy li ñu jàpp. Kii femelle la moom consanguin la si jàpp li ñu jàpp daaj bëri nañ ca parce que ñoom ñooy base bi. Boo xoolee jàpp daaj moo jëloon deuxième national ki dira 2016, mais kii nii maamam moom a njëkk a jëlal premier zone Koungheul 2016 benn maag bu ñuy wax vainqueur moom moo jur papa fii nii. Ligne bi tamit am naa ci ay première zone yu bëree, am naa ci ay as yu bëree, ñoom tamit képp ku si bëgg rek mën na si am. Kii ligne élégant moom élégance la, boo xoolee doomu élégance direct la, kuubu bu mag bi moo ko jur. Moom mooy femelle de base bi nekkoon si Morgue, ñoom dañuy def vitesse, dañuy def demi fond, ay pigeon lañ yoo xam ne yu yéeme lañ. Moom mi tamit képp ku si bëgg rek am na possibilité am ay doomam, mën na ma contacté incha allah. Même pigeon yu mag yi tamit am na si yoo xam ne ku ci bëgg tamit mën na ma contacté daal, même pigeon yu mag. Moom ci mal de base yi la, moom tamit doomam képp ku si bëgg rek mën na ci am quoi. Mal la boo xam ne moom tamit def na fi ay preuve ci reproduction bi, mal bu yéeme bu rafet macha allah, te tamit bu def ay preuve ci wàllum reproduction. Moom tamit képp ku bëgg ay doomam mën na nekk quoi.
kiñi mom bo mu ngi bok ci ligne Air Gambie bi manam setu Zena la Air Gambie bu Adama Kan mom set la ci Zena quoi ñom tamit demi fond mën nañ bax bax demi fond dañuy def vitesse en même temps demi fond képp ku bëgg ay doom naka mo won tamit ligne Miguel bi Miguel amna fi Miguel deuxième as tamit demi fond mi ngi ni quatrième national Kédougou quatrième ana ki mo jëlone quatrième national Kédougou pigeon bo xamné tamit 2017 2018 classement yu bari bari fama bi momo ko defal mom tamit bok ci ligne portugais bi ay doomu ak ay setam yépp mën na nek quoi ku bëgg doomu rek mën na ma contacter fi lañuy yam ak yeen ci émission bi di len jaajeuf way ci commencement bi ci top bi nga xamné yeen ñu koy top ci chaîne YouTube bi liñ ci djublu rek moy gëna vulgariser gëna fessel suñu colon philip amna ñu bari ño xamné ñi ñuy jël ci souf di wax né contane nañ ci parce que sétane biñ koy sétane yokku na len té loolu lañ ci djublu pour que ñi nga xamné peut-être dañuy sok du débuter ñu am ben xam xam wala ben notion ci colombo philip kon ñi ngi len di jaajeufal di len jox rendez-vous ak yeen ci benen émission ja ngeen jëf ki ñu nan sa dom jël sa jiko ki ñu nan sa dom ki ñu nan sa dom jël sa jiko ki ñu nan sa dom yow li nga tacc mom bokku yeb sédé nañu ko da nga bëggon mu doon ku ba